bi gars yi scooter la ñu yor ñëw këf li nga yor. waaw dem. waaw dañoo soppi. doxali système waaw lu def. femme bi xam nga lu ñu ko def. mais xam nga nit ñi léegi bu ñu gisee scooter muy ñëw rek dañuy dàpp. dañuy dañuy moytu. bii kii dañoo soppi doxali léegi oto la ñuy yor oto. waaw. ah bon. femme bi daal xam nga lu ñu ko def. ci suba gi. ci suba gi fajar gi ay 5 heures du matin 6 heures. waaw. xam nga lu ñu ko def. déglu ko. tey ci suba 6h55 précisément je peux le dire 6h55 bu ma doon génn pour aller au travail mu ma ubbi sama oto dugal sama sac léegi ma fàttaliku ne am na lu ma fàtte ci biir kër gi ma génnaat tëj buntu oto bi daal di dugg mais espace c'est même pas 10 mètres daal ubbiwaat dama tijjiwaat buntu kër gi dugg di génnaat bu ma génnaatee dugg sama oto réflexe comme li ma yoroon ci loxo bi dama ko teg sur le siège passager et je me suis rendu compte que sama sac nekkatu fi. te tegoon naa ko fa. je pense que def naa mouvement bi mais est-ce que bésuma ouverture au lieu de fermeture le temps may duggaat mais temps bu ma duggaatee du 2 minutes parce que buntu principalu kër gi il n'était pas fermé donc c'est juste comme génn fii ak ci kii bi jël ko du génnaat seenuma kenn ci biti juste benn pas boo xam ne c'est mon voisin mu doon dem jàkk ji le matin ma laaj ko est-ce que gisul tasewul ak kenn mu ne ma non gisul kenn ma ne ko déggoo bruit man dégguma bruit scooter wala dara parce que scooter la xalaat wala benn boy buy dox xëy na bu ko sàccee buy daw dina tase ak kenn donc pas bi day ñëw côté droit gisul kenn tasewul ak kenn ma dem laajte juste à l'angle côté gauche sama kër c'est juste au début de la rue donc à l'angle chauffeur yi ñu ngi doon nettoyer oto yi ma laaj leen est-ce que tase ngeen ak kenn ñu ne non personne est-ce que gis ngeen ku yore scooter wala dara ñu ne déet ma jël sama oto taal sama oto def le tour du quartier ci quartier beex yooyu laaj nit ñi delluwaat kër ga sama voisin génn un des jeunes ku dëkk sama juste à côté léegi mu dégg ñuy expliquer mu laaj ma lan la ma wax ko mu ne ma man gis naa ko ma ne ko comment gis nga ko mu ne ma oui maa ngi nekkoon ci kaw ci balcon bi léegi le temps gis naa la ngay dugaat ci kër gi mais dafa am benn oto bu garé gis naa ko mu tijji bunta bi tëjaat mais bon am na mu yore lu mu jël même pour man ku la xam la donc réagirul plus que ça mu xool ko. moo xam ne man jaar oto la. bon nee na benn oto bu grise oto bu ndaw bu grise mais xam nga du xalaat jël plaque parce que doo xalaat nekk kii sàcc la. ban quartier la. Sacré-Cœur 1. lan moo nekkoon. Walfadjri fu mu nekkoon juste avant donc portable bon xaalis même pas beaucoup 15 000 20 000 peut-être. ci xaalis parce que du ma doxee ak xaalis li ma metti mooy samay carte bancaire et tous mes papiers. ci ban tur. Béatrice Tavares de Souza man li ma koy sant rek mooy naka ñëw sànni fii papier yi voilà ne sànni papier yi fii wala foo xam ne mën nañ ko retrouver xaalis bi c'est pas un souci carte bancaire yi il peut pas les utiliser mais lii kii c'est que ça veut dire que léegi scooter bàyyi nañ ko léegi dañuy sàcc nekk au volant.